Salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ñongi len di ziyara, ñongi len di ñaanal yalla, yalna yalla faj aajo yi, ndax ngay ngay gi ñu nek rawati na ci seen bis bu mag bi di gamu nga xamé ni guddik yonent bi la alayhi salatu wa salam moy njabotu mam ahmadu ndak sek radiyallahu ta'ala anhu ño waral bis bi rawati na setam bu bax ba ndax mamar taala mi nga xamé ni moy premier khalifa mam ahmadu ndak sek mo jur seigne ibrahima sek mu nek premier khalifa am di deuxième khalifa ci mam ahmadu ndak sek seigne ibrahima sek momu nak mo sos bis bi ndax bëgg go xamé ni bëggon nako ndar waye bëgg go xamé ni bëggon nako tubé ak bëgg go xamé ni bëggon na taxaway yaatu té moy ci diiné ji ak ci tariixa bi nga xamé ni kenn mën ta wax ndar até tuddo seigne ibrahima sek ndax bi nga xamé ni tollu na ci waxtu jang bayam indi nako fi ci gor gu ñu da wax gor gi amad sek mu neton nitu yalla bu mag ci mom la nek fi ba bayam yonne ñu jël siko mu ni ko nak kay jigasima histoire bu guddula lol jeexital yoyu mo nekkon ci mom ba mu amone ite lol ci rew mi keman gu ne def nako fi njabot gu ne am nako fi kon fa tabarakallahu li firndele ci muy gam go xamé ni nak xamna gam gu ko upp ci département bi newna muy gam go xamé ni gam gu reuy la ndax ñi sante sek ñi ci upp dinañu tew ci gam gi la commencé ci khalifa ba seigne ibrahima sek da da tew bam fi joggé itam baye alpha sek topon ci ginaawam di tew ak mbollem ñu top ci ginaawam ba ci khalifa bi fi ne baye cheikh ahmed tijani sek bi mi am wer da na fi tew fa tabarakallah bu ñewul itam yonne waye ñi ñew ñep njabotam lañu ndax seigne ousmane sek ci mbour daw ko tardé yalna yalla doli leram seigne madika sek borom yalla neena ca kadior daw ko tardé seigne jibril sek mi nga xamé ni moy khalifa seigne ibrahima sek daw ko tardé boko topé nonu ba ci seigne mohammed roqaye sek ñom ak ñep dañu da ñew ci gamu gi di fi tew ba ci ñun ñi nga xamé ni ñun itam ñu ngi fi tew di leen fi jitu nek fi seen ambassadeur nga xamé ni buñu ñëwé ñoo leen di téru dalal leen cër bobu yalla jox nañu ko ci gamu gi ngir xër bu seigne ibrahima sek xëron ci bis bi ak taxawayam ci bis bi nga xamé ni ba mu ñëwé mag ñi xif gamu dalen ni dina leen sampal gamu go xamé ni du fay ba mukk waye ku fi ñëw xam nga ni gamu gi du fay ba mukk té loolu buñu démé ba ca ngoon bu ngeen génné ci téru bi di ngeen xam ni gamu gi gamu la loolu lepp nak bëgguñu bëgg diiné ta fasiyene ko dundal ñom mag ni loolu rek la woon ndax diiné yalla ko mom té inna ad-dīna 'indallāhi al-islām moy luñu yalla tanal yalla nak lum la tanal dang koy fonku muy ndono lo xamé ni ndono lu reey reey la bu ko waxtu wi lajoon des na ci waxtaan wu yaatu waye du ñak jamono des na ci mëna waxtaan ngeen tek ko ci seen réseau bi ndax média lu am solo la yalla yalla jappale len ñu nek fi nak ci kër go xamé ni ci këru ciosan yi la ndax seigne ibrahima sek daana dal ci kër gi di kër gor gi balla job njabotam nek fi mu nekkon kuko jige fa tabarakallahu dekk bi ñepp amon cër ci mom waye kër gi itam amna cër ci mom yalla womat ñu fa ba indi ñu fi ñu fekk fi njabotam di seigne modou job ñu di ko dakantaleen modou job gendarme ndax ñu gën ko mëna ragné ak njabotam gi fi nekkal ak tim rakam ngeen andal di seigne mass fa tabarakallah yalla xir ko ci li yalla may ko ci walu wi li nak moy rencontre bo xamé ni bu am solo la ndax diina rek la te diina li mo koy dundal te li mo indi jamm ci rew mi mo indi jamm ci senegal ndax waxtu woné am na ño xamé ni ñu ngi dajé ci barab di mbolo mo xamé ni la leen fa dajalé moy yalla di mbolo mo xamé la leen fa dajalé moy yalla mi nga xamé ni dafa woné bopam ci biir woné ni wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu boomu yalla gogo nga xamé ni yalla neena du dog mukk lan fi sama laha
wallahu sami'un alim boom gogu moy dajale nit ñi muy chance Sénégal tay bis bu ne rawati na samedi bu ne fo dem ci bir rew mi di nga gis ñe ngay magal ñe ngay gam ñe ngay jang alquran ñe ngay wacc ay kamil ñe ngay dajé ñe ngay def ay réunion de famille lolu muy chance Sénégal ndax lolu bok na ci li ar rew mi nit ñi xamni ben lañu té ay nit buñu xamé ni ben lañu histoire du am seen digënté dañuy bëggënté dañuy sopanté lolu nak la fu nek amul té yalla may ko Sénégal motax nañ ci téyé té japp ko nañu yekni ku nek sa morom yak sa morom ben ngeen la yonent bi wax la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi na ngeen gëm na ngeen wu na leen woor ni kenn ci yeen du am mukk ngëm yalla te limu yeena bopam yeena wu ko prosham limu yeena bopam yeena wu ko moromam nit ki dang koy bëgg bala ngay bëgg sa bop fofu la ndariñ li ne yalla ni doomu yonanti bi wax ni nit ak doomu adama mi ngi melni brik ak morom ma nañuy tégalo nañuy takko nañuy nek ben ndax bo bëgge tabaxub tabax ak ay brik ngay tégalé ba ca kaw nit ñooñu aussi buñu bëgge tabax société nonu lañu wara nek ben nonu lañu wara taxawé taxawal société bi way yeen itam yeen ngi ci liggéey bu reuy ndax li bu ko kuko setan dina xamni ndakata kat ne fo dem ni la amna ño xamé ni dekkunu fi sori nañu waye buñ ko setané dinañ ni ah ndakata man fi ma dekk li fi xew mo xew fenen motax yalla na yalla jappalé.